salaamaaleykum sëñ Mbaye Diouf maa ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal yàlla jàmm ak xéewal ak wér ak yàgg fi lool di sant yàlla bu baax ci bi nu yàlla boole ab soppe mooy Seydina Alassane Salam mi nga xam ni moom wax dëgg yàlla man li sama xel di dem ci moom ci bés dafa amul kenn koo xam ne xelam dina amuma kenn koo xam sama xel dina demee noonu ci moom wallahi yàlla xam na ko ay mbiram dama koy déglu te dama ko gëm loolu la yàlla dogal maa ngi la doon nettali sànq ma ne la bi ma nekkee Jurbel ma ngi nekkoon dans les années 80 je crois ma demoon seeti ko 79 80 yooyu daal ma dem siyaare ji ko keroog bi may dem maa ngi yor benn paquetu suukar ndax booba mun moon dara loolu laa amoon maa ngi sama garage su nijaay ma dem seeti ko ndeysaan siyaare ji ko yàlla dogal bi ma demee yàlla tombe nag man ak moom ak yàlla rek ci mbaaram bi nekkoon ci digg këram toog ci piliyaan ma ñëw siyaare ko toog maa ngi takkoon lam ak chaîne bu ma takkoon ma ñëw rek mu bif chaîne bi dagg ko kii si dindil boppam lam bi ci ak fitna dindi ko daal di koy dam daal ni ma lii baaxul bu ko defati ma ne ko kon day dootuma ko defati mënuma lii baaxul lii misaalum njëng la ca safara misaalum njëng la ca safara bu ko defati ma ne ko loolu de dootuma ko defati mu daal ni ma waa kuy dund ñu jéng la boo dee nooy mel ma ne ko kon dey dina doy waar man ma bu ko defati baaxut man ci laa ko doxee sax bàyyi ko waaye yàlla dogal ñu toog waxtaan tuuti mu ñaanal ma génn di dem ma génn dem ba sori ba nga xam ne yaakaaratuma woon sax ni xam nañ ban côté laa jaar dama jékki-jàkk gis xale bu ndaw nekk sama ginnaaw di daw daal ni ma kaay wuy sama maam waaw dafa daw bàyyi si man sax dóor ma daal ni ma kaay wuy sama maam waaw ma wëññeeku ñëw mu ne ma sukkal ma sukk mu ne ma gëmmal ma gëmm mu ñaanal ma sama bopp lu yàgg loolu distance boo xam ne man li may dund nii yëpp du ma ko fàtte te xam naa ne am na fu ma jële waaw am na fu ma jële am na fu ma yóbbu kon ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ay leeram waaye nit ñëpp ñoo war a xam ni lii mu dox ci jamono lépp pour xettali doomu aadama yi comme ni mu ko waxee ñëwam bi yërmande rek moo taxoon yàlla indi ko si jamono pour mu xettali waa jamono moo tax lii mu fi bàyyi sax mu bàyyi ko fi te lii mu fi bàyyi na mu ko waxe woon ca ba nga xamante ni moom la fi nekkee képp ku ci jaarit noonu la lay jariñe ci bi nga xamee ne làqu nanu nun suñu bët ba mënatuñ koo gis kon nag góor googu xéewalu jullit yi la yàlla moo may Sénégal lu mu may ñu bare xéewalu jullit yi la ndax yii nuy gis noonu waa Màkk gisuñu ko feneen gisuñu ko nit kuy dellu si nekk jamono di nu wax nuy dégg di ko gis mu nuy wax lu nuy tàqaleeg bàkkaaru ëllëg di nu wax nu nuy def ba dem àjjana di nu wax nu nuy def ba mucc ci ay musiba loolu génn góor gi rekk la gisuñu ko feneen kenn yàlla dolli ay leeram ak njabootam gi fi bàyyi képp nag ak képp koo xam ne rek yàlla boole na la ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf sëñ bi mënuma woon bañ a def loolu